tomb yi sëriñ bi moo ko daan tomb di ci waxtaan ak murid yi di ci waxtaan ak taalibe yi. benn bis wax na ni nit ki yetti yëf la: xol bi ak làmmiñ wi ak baqiyatul jawaare, te mooy cër yi ci des. xol bi am na dëkk bu mu war a dëkk ak dund bu mu war a dunde, làmmiñ wi am na ko, baqiyatul jawaare am na ko. xol bi ana lu di dëkkam moo di tawxiid, ana lu di dundam niyatul xayri. bu saxee ci dëkk bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. làmmiñ wi ana lu di dëkkam zikrullahi, ana lu di dundam xawlul xayri. bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. baqiyatul jawaarihi ana luy seenu dëkk alwaajibu wal mandub, ana luy seenu dund fi'lul xayri. bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. boo saxee ci yéene aw yiw ku la mën a bañ dana la mujj sopp. boo saxee ci waxu yiw ku la mën a ŋàññ dana la mujj tagg. boo saxee ci jëfu yiw ku la mën a toraxal dana la mujj teral. nettali boobu yi ñu ngi ko jële ci sëriñ Habib. daana tomb di wax ak sëriñ Mbàkke Buso ni ko Mbàkke Buso yaa ngi nii, li la sama boroom digal mi ngi nii, li la sama boroom tere mi ngi nii. li nga xam ne moom nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor mi ngi nii. li nga xam ne moom nga bañ ñu bañal la ko mu di la lor te du la jariñ mi ngi nii. saa soo jógee nag wuti lii ñu la digal, lii nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor, daldi jóg aw fii. boo ko geestoo dalay wax mëtumaa geesoo fi nga jëm laa jëm. lii nga ragal daldi wax mëtumaa ragal man jëmuma foofu fii laa jëm.